Lamine maa ngi lay nuyu di la gërëm ci occasion bi nga ma jox te xam sa talent xam sa yéene ci jàppale doomu aadama yi alors loolu yëpp vraiment maa ngi la ci gërëm di la gërëm aussi au nom de tous les commerçants yi fi nekk. ah Lamine le marché bi ma ko commencé yàgg na waaw joxe ko à des prix vraiment abordables pour jàppale jigéen ñi waaw maa ngi joxe 4 mètres carrés 25 000 6 mètres carrés 40 000 lay ku nekk sa jëfër jëfër mani ku nekk sa desien mbëggeel la woo mbëggeel amul frontière ku nekk là c'est un sac Tory Burch xaw ma ndax xam ngeen marque bi Tory Burch moo xew États-Unis ñu ngi doog génn donc am na ay ballerines am na sac am na ay dàllam donc c'est une marque très prisée par les stars ay Beyoncé Rihanna moom la ñu sol mooy insigne bi ñuy Tory Burch rafet ñi nga koy téye rek am sa classe ak sa maanaa donc mooy sac Tory Burch avec la couleur beige te ci biir am na kii bi su la neexee nga def ko bandoulière donc su fekkee da ngay nekk di def say courses yor ay mbuus yu bëri wala dara donc su la neexee nga def ko bandoulière mu gën a pratique pour mu bañ la encombrer wala sinon rek nga téye ko ni yaay xool daal loo koy bëggee donc c'est un sac Tory Burch venant des États-Unis lii ay daalu góor la donc c'est des chaussures en cuir 100% cuir Zara sont là ñu ngi nii donc c'est très pratique pour été bi ak ci góor yi donc ñi am les pieds moites c'est-à-dire ñi seen tànk di ñàkk wala dara day tax doo glisser donc Zara la y en a en plusieurs coloris am na noir couleur camel am na marron am na yeneen tamit kii yeneen design donc ay chaussures Zara ànd ak yëre olof ànd ak yëre tubaab d'accord léegi bi ay dàll la pour mère yi donc yenn avec un certain âge mère yi duñu mën a ci sol yenn talons yi donc à partir de 40 ans ñu am problème arthrose ak yooyu donc yi talons yi yem na ba pare c'est des chaussures antidérapants qui sont là ànd ak yére olof lépp nii mu nekk genre ras de cou te neutre na ànd nag lépp ba pare su la neexee mu serré nga def ko